mbaa yéen a ngi ca sampum ndënd yi jëm ci élection présidentielle 2024 yi ma nga mel ni tullak mala ci réew mi lii bés bi la journée El Hadji Ibrahima Sall nekkoon ministre plan ci jamonoy Abdou Diouf nekk président commission évaluation ak suivi politique ak programme public bu Sénégal nekk tamit leaderu Demain la République samp na ndëndam jëm ci élection yi ñu dëgmal bés bi la journée ci waxtaan gu mu sëgg ak Amath Kane bu bés bi yéene kaay moom mi bëgg a wuutu njiitu réew mi Macky Sall ci bopp réew mi nag nee na amul leen lu ko lëkkaleeg waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar te bëgg-bëggam dëgg nag mooy démocratie bu ñu tënk ci Sénégal mu tekki lépp te moom El Hadji Ibrahima Sall nee na beneen Sénégal daal lu mën a nekk la waaw Soleil ne en tout cas processus électoral bi jëm ci élection présidentielle 2024 yi ma ngay gën a tardé gën a métti ak gën a compliqué ndax waxtu yi li moom candidat yi retiré seen fiche de parrainage ca DGE jóge na ci téeméeri ñaar fukk ak juróom-benn dem ba téeméeri juróom-ñeent fukk laa lay wax nii te moom Ousmane Sonko mi ñu lankan duñ ko jox fiche de parrainage yi ma ngay kalaame gaay ci kanamu Cour suprême Soleil national ne am na benn waaye bu doon mbubboo turu Khalifa Ababacar Sall meeram Dakar boo woon loolu waral waxtu yi waa taxaw Sénégal nag ubbi nañu leerlu dëgg ngir xam waa ji doon mbubboo turu Khalifa Sall daal mooy kan te nga yëg nga ñàkk yëg caution bi nag léegi ngir nga bokk ci élection présidentielle yi jàpp nañ ko ci fanweeri million sunu koppar suur soi ne ginnaaw ay bés bi nu génn nga xam ne téeméeri ñaar fukk ak juróom benn candidat ñoo sampoon seen dënd ginnaaw bi ñu jëlee seen fiche de parrainage yi léegi nag ni ki démb lu ëpp juróom fukki mandataire dem nañu retiré seen fiche de parrainage ci DGE waa lii tamit dëgg la yëgle kaay bi ne lii moom gaay yi ak buñ ko méngaleeg li ñu war a am dëgg ci parrainage yi toll ci ñeent fukki junni dina dem ba ëpp ci nit yi nga xam ne ñoo biri ci liste électorale yi toll ci lu ëpp juróom-ñaari millions sur quotidien équation doublon bi kay moo tere nelal waxtu parti politique yi nga xam ne samp nañ seen dënd jëm ci élection présidentielle 2024 yi ak parrainage bi ñu dëgmal vox bi ne est-ce que sax li am ci réew mi daal tiitalul waa réew mi ndax réew moo xam ne ku nekk bëgg nga doon président jiite réew mi te waxtu wi lu jege ñaari téeméeri candidat ñoo samp seen dënd ngir jiite réewum Sénégal ay waay li tamit mbaa jàmm la jamono jooju Walf Fadjri nee na waaye Yewwi Askan Wi ñoom ku nekk daa ber sa lànk samp seen dënd ngir bëgg a jiite réew mi Les Échos yéene kaay ne réeroo daal am na ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ndax waxtu wi kàddu gi nekkatul benn laa lay wax nii yëgle kaay bi ne allié Macky Sall ka ñëw yuuxu scandale dëgg laa lay wax nii ginnaaw bi leen beddee tege leen ni yàqwu naqari ndax kenn boolewu leen ci parrainage yi lii tax ba Aliou Ndoye maire plateau di sàkku nag ñu amal réunion d'urgence dëgg bu seen bu parti socialiste ndaxte nee na li am daal ci mbiri du dëgg du yoon l'observateur ne ginnaaw ndaje bi ñu amal ñoom conférence des leaders ni ki démb njiitu réew mi Macky Sall nee na kon dina fas yéene indi coppite ak joyante mbiri ndaxte nee na ginnaaw bu mu tànnee délégué général yi dina tànn nag ay adjoint ngir dakkal coow li jolli ci parrainage bi ndaxte yëgle kaay bi nee na nga yëg nga ñàkk yëg ale yi daal mer nañu gaay bégguñu de kontaan nañu mug laa lay wax di ci doxalu nu njiitu réew Macky Sall bi yëgle kaay bi ne ginnaaw ndaje bi ñu amal démb ñoom conférence des leaders bu coalition Benno Bokk Yaakaar fa la Amadou Ba mi candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ak Abdoulaye Daouda Diallo safonte waxtaan ba déggoo daal am seen diggante yëgle kaay bi ne ginnaaw réeroo gi amul seen diggante léegi daal jàmmoon nañu vox bi ne ginnaaw ay kay jàmm ndax Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo léegi juboo nañu xiiroo ŋaayoo gi amul seen diggante daal jeex na yëgle kaay bi ne waaye Maître El Hadji Diouf daal dooru ko defati ginnaaw ndaje bi ñu amal niki démb daal dëggal ne nag moom candidat la ci élection présidentielle 2024 yi waaye dooru ko defati ndax gaay yi ko doon yuuxoo laa lay wax ni Le Quotidien moom mi ñu beddi ba noppi génne ko ci élection ñu dëgmal di Ousmane Sonko ay avocat am nag yóbbu nañu direction générale des élections ci kanamu autorité ci Sénégal ndaxte ñoom avocat mi ne nañu li na du jàll mukk ndax seen waajur Ousmane Sonko du ñuy nangu mukk ñuy gàllankoor bokkam ci élection présidentielle 2024 yi Source A ne niñ ko dindee ci liste électorale yi tamit moom Ousmane Sonko maire bu Ziguinchor ay avocat am na saisir nañu tribunal bu Ziguinchor fa nga xam ne la bindoo moom inspecteur des impôts et domaines go woon yëgle kaay bi ne gars Ousmane Sonko yi kay seen bëgg-bëgg dëgg mooy fas yéene xeex ba jeex takk laa lay wax ni ngir seen waa ji bokk ci élection présidentielle 2024 yi ndaxte nee nañu nag lépp lu mu laaj daal dinañ ko def laas ne Aliou Mamadou Dia mooy candidat au parti de l'unité et du rassemblement ci élection présidentielle 2024 yi ndaxte moom la Serigne Moustapha Sy tànn ngir mu doon seen mbër ci élection présidentielle 2024 yi yëgle kaay bi ne Aliou Mamadou Dia nag technocrate dëgg laa lay wax rax ci dolli jaar-jaaram dal na xeer waaye tamit tër gu mar sëkk lañ ko jox bés bi le jour ak point actu ne lu ëpp fukki organisation yu société civile bu Sénégal nag ñooy sàkku dëgg ak a ñaawlu dogalu direction générale des élections jëm ci Ousmane Sonko ñi dal Pastef ñoom société civile bu Sénégal yamu ca ndaxte nag nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg moo ñu amal ci réew mi élection yu jaar ci yoon te benn coow du jib l'évidence ne ginnaaw génnu ndawul wala day gars yi Moussa Amady Sarr yi daal tontu nañu ginnaaw dikkub Amadou Ba ca bët gànnaaru Sénégal ndax ñoom ndaw Moussa Amady Sarr yi nee nañu du ñu nangu kenn di saboté dikkub Amadou Ba ca bët gànnaaru Sénégal loolu tax ñu ne dañuy xar seen tànk tubay laa lay wax nii ndax duñu nangu mukk liggéey bi nga xam ne directeur bu CROUS bu Diamniadio def na ko ak ministre Cheikh Omar Anne maire ngem buy nekk seen douane bi daal bëgg koo yàq yëglekaay bi ne gars yi Moussa Amady Sarr yi kay ak Cheikh Omar Anne nee nañu liggéey bu nu sumb nag amul tànk gannaaw dañ ko wéyal ba keroog Amadou Ba di am ndam 25 février 2024 gi nataalu góor gu tedd ga ca Touba Al Muntaxa moo nekk ci xër bu njëkk bés bi le jour enquête yéene kaay Vox Populi ak L'As Quotidien yëglekaay bi ne ginnaaw daara yi sampe ci dëkk bu tedd ba ak jumaa yi nga xam ne kon ñu ngi fay tabax bés bu nekk moom xalif bi nag nee na laataa nag kenn di fa sampati daara wala nga fay tabax jumaa nag falaa budd faw nga am autorisation Touba moom Al Muntaxa nee na ci
ci ngirub imam Malik la ñu jokk te noppi nañu ngir jaay sunu bakkan ngir dëkk bu tedd bu Touba lépp tegu ci yoon moom Serigne Mountakha Mbacké borom mbég mi yamu ca ndaxte nee nag soxlawuñu référence feneen ndax lépp ñuy jéggaane ci bitim réew Serigne Touba jàngale na ko te digle na ko ba noppi ci réew moom Serigne bi nag di sàkku ci ñëpp ñu tënku ci njàngale Serigne Touba ak lu fi bàyyi ndaxte nee na doon na sëkk laa lay wax li dool kay ci mim réew mooy jàngalekat yi ci l'école yi ak jumtukaay yi nga xam ne ba tey daal matagul mukk ci daara yi turbine yéene kaay ne ginnaaw ubbi tam l'école bi lu ëpp nag téeméeri jàngalekat déma teguñu seen tànk ca Matam laa lay wax ni ndax dëkk ba ca boobam moo manqué ay jàngalekat ca Louga yégle kaay bi ne téeméer boo jël fanweer yi nag ci ndaw yi amuñu këyitu juddu looloo leen sóob ci jafe-jafe goo xam ne kenn mënu ko nettali ñu ne déet na waaye sénégalais yi di ñaxtoo ko fippu loolu nag tey xeel loolu way juru ndongo yi ndax waxtu yu ñoom ñëpp tiit Birame Gueye bu SAEMS ne neexul ba neexul nag waaye lii xeeñ ci njàng meeg njàngale mi atub 2023 jàpp 2024 yi daal neexul ndaxte nag nee na boo sàgganee grève yi nag dina mel ni tulleeg male ci njàng meeg njàngale mi ci mim réew l'observateur di musiba dëgg nag moo amati ca cité mixta ndax ay ndaw yoo xam ne seen lim toll na ci fukk ak juróom-ñaar ak juróom-ñaari xale yu jigéen ñu doon volé ba noppi di suus waaye nag li leen jàppee dëgg mooy ay cambriolage ak jëf yu ñaaw ci réewum Sénégal mais da ngay seet loolu